déranger sa butéel bi wadd na de foral butéel bi déranger foral sa butéel rek yow en attendant les événements déranger sa wàcc ba baax na ana Johnson Jonas Jonas yow lan la. wala Jonas. yow la Jonas foo dëkk. Géejawaay. fan ci Géejawaay. Bagdad. Bagdad. waaw. mais yow Jonas yow mii ñeme nga njool mii de. waaw yow. acca nëwal. boole si laamu rek. waa nëwal. waaw. maa ngi jégalu ñëpp ginnaaw ma sant yàlla julli sant sama ñaari waajur. di fi nekk. di bëggee gars yi mbëri gars yëpp maa leen di bëggee. waaw di bëggee sama Madar Ndiaye sama papa la. sama waay la yow lu ma lay def da nga laaj Madar Ndiaye dama toog ay yées bëriwuma. Jonas bàyyi ko mu nuyoo. boo yëpp di daw nga jël sama avant yow maa la def lu métti. bàyyi ko mu nuyoo dérange nuyool. auzu billah bismillah ina wani yàlla ginnaaw bi sant yàlla julli Yonent bi di sant sunu waajur di gërëm presse bi di jël nuyoo bi di koy teg ci sama loxo yaay gee mantu di gërëm gars yi nii awma seen fay surtout ma lamp di gërëm Gueule Tapée bi ma jógee bu baax ak waa Médina Fass Colobane mbëru Ndakaaru yëpp képp ku siy bëre yàlla na la yàlla may ndam. ok booy di nga teg lu métti. yaa ngi si ban écurie yow. maa ngi écurie Soumbédioune écurie Dof yi. yaa ngi si ñaata combat. mooy sama deuxième combat di marqué empreinte bi deuxième victoire si boy bu ndaw bi. ah si Jonas mi da ngaa yaakaar yaa ko man. kii ku dul moom maa ko mën. seen ampleur bi nekk Géejawaay sax maa ko mën. nga ni ma. ampleur bi nekk Géejawaay sax maa ko mën. ban ampleur nga man. teel micro bi nii. boy taxawal moo gën ngay talaxu ni di tal di bonde. waaw boy taxawal la gën a yàqu fuuf. say bagage yu bëre yi la indi fii di takk say yaram. serpent la moo la gën a wow doomu Soumbédioune bi la. boy loo ñii di fekk ko fii. bi nga nga teel kii déranger la. yow doo ma dimbale yow déranger yow maa la mun maa la mun dañ may yëpp yaakaar man xale laa man moom laa damay def dama neex. ñoo la gën a tool moom it doo ma dimbale mais yow bay bàyyi xel si li ngay wax da nga taxaw def yow 10 ans nga ma magee yow 10 ans nga ma magee yow 10 ans nga ma magee maa lamba loolu bokk si parce que su ma la jàppee lamb di jeex su ma la tóoree lamb bi yem fa. bon yow xoolal kanam bi xoolal kanam bi bu baax. su ma la tóoree lamb di yem fa su ma la jàppee lamb di jeex yow déranger. boy pousse ma pousse ma doo ma déranger. boy pousse ma. Jonas kay Jonas taxawal. Jonas non taxawal noonu. bu yow wax nga talaxu di man. parce que dinaa la wër yéen baal yéen tawal sama ngeen mën. su ma la jàppee lamb di jeex su ma la tóoree lamb di fa lay yem. yow déranger yow doo ma sax déranger billahi walaay taala yow boo ma xamoon dëgg-dëgg da ngay laaj promoteur bi ñu fi ñëw ñëpp a dem seen yoon. mais yow boo xamoon dëgg. biir yooyu seen gàlle moo bàyyi. biir yooyu loo tax nga ñëw biir yooyu bii Jonas bi la. nga bay bu ma la jàppee. biir yooyu bii Jonas bi la bu dëgër ke. yow Géejawaay doomu Saaluwa man dañ maa ma doomu Gueule Tapée la doomu man ay tout temps nga ñëw may toog billahi walaay taala sama ñun ñii tout temps nga ñu bàyyi si buntu bi. daw mi lee moo la dugal si laamu ngay tagg sa yaram ni Jonas kay jarut dagg sa yaram Jonas léegi biir yooyu barki Seydina Muhammad biir yooyu boy te loxul boo gën nii rek ngay dégg fii di tëb di dal yu kenn xamul léegi wol waa bu ñu tëjee cercle bi biir yooyu da nga wax barki yàlla biir yooyu laamu di jeex su la dooree laamu di fa lay yem ngay tagg sa yaram waa Jonas mu ngi lay waaw wuyu ma wool waa Géejawaay waaw maa ngi woo ñëw di jégaloo waaw wool waa Géejawaay di woo sama waa koñ waa Saaluwa waaw di woo sama benn boy bu ma àndal Talla mooy noonu si ginnaaw maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm ndax daa baa yiteem àndal man di woo sama waa koñ doolu may àndal nuyoo bi dama koy jël teg ko si loxo Amay Sarr mu jàllaleel ma ko boo yëf ndax su ma limay tur damay juum waaw di nuyu waa Saaluwa boo yi ndaw chaque jour rek may topp mbër avance baa yi nii benn jooy laa koy jooy kii du tërëb am na solo sax sama yoon jaajëf wooteel père bi laa wala lii la ci am nañu bàyyi nga may ñu tuuti bàyyi mu wax bàyyi mu wax ndax bu jour ba du këram wooteel non wooteel bàyyi mu këram bàyyi mu woote mu këram ndax bu jour ba du woote du këram ne ma lay dégg Jonas jàpp na ko dóor na ko daan na ko billahi walaay taala sur combat bi ne ma lay dégg Jonas jàpp na ko dóor na ko duma na ko daan na ko
loolu ngay dégg waaw yow doo ma dimbali yow daw milieu moo la dugal si làmb wóoyu ma dara yow daw milieu moo la dugal si làmb laa la wax Dara fii xale bi laa barki Seydina Muhammad judduma ñi fi nekk ñëpp a ma mag yow 10 ans nga ma magee da ngaa ñàkk jom dimbali ma laa la wax Jonas ñaawaay tam nag Jonas dimbali ma wooteel booy wi nii su ma wóolu may seet bi laa wala waram tay nit amoon si jouru làmb gi dama koy warax booy bi waaw waaw doo woote damay jël micro yi de wooteel maa ngi woo waa Gueule Tapée yëpp di woo waa Dakar yëpp di woo waa Médina Fass Colobane Fann Oxum waa Asalem am ma fi yaar Lac Rose bi waa ñàgg pël ñoom ñëpp maa ngi leen di woo di nuyu nag sama boy staff yi la man ay boy ndaw la am ñuy sonn si man ñoo ma géré ñoo ma def lépp di gërëm nag sama supporters yi daaw ma seen fay nii combat bi demagul fenn rek ñu ngi laajte ticket yi fan la nekk barke alxuraanu karim te bu bis ba lamp di nga xam ne lii nii rëccu woo ko barke alxuraan bu ñu mënee place bi may toog mbër yëpp buñ fa toog nga bàyyi ma foofu kese nga xool lu may def stade bi incha allah di woo nag sama mafia bi nag bàyyi ma kenn di gërëm sama boy yi nekk si kasa bi Kambenal Koungheul Casamance 100 mètres boy yi nekk si kasa bi yëpp maa ngi leen di gërëm kosa boo la dugal si làmb waaye maa ngi bëggee sama waa koñ waa Saloua yëpp maa leen di woo maa ngi woo sama papa Assane sa waay tëjal ma sa gémmiñ sa ñaawaay yow tew kosa moo tax yow dugg si làmb waaw maa ngi woo sama papa Assane kooku combat bi waaw moom laa ko waaw moom moo si lépp waaw papa Assane maa lay woo si combat bi maa ngi woo sama waaw maa ngi woo sama waa koñ gars yëpp maa leen di woo ñu may jàppale si combat bi waaw di jégalu nag combat bi dafa yàgg yow 10 jours laa la jël te su ma la jàppee Jonas du ma na ko jàpp na ko daan na ko ngay dégg loolu force la. su ma la soo bëggee ma fay la kaw si arbitre ba pare doo ko bëre yow. soo bëggee ma fay la kaw si arbitre ba pare doo ko bëre yow. waaw parce que nag heure baa ngi dem guddi na te lii dafa yaatu booy dem leen di ngeen toog seen see ngi fii